xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci conflit bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko te xamal na Sénégalais yi que ne kii di Diomaye Faye stratégie Macky Sall la nekk di amal jëmale ko ci coolu jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Momo ne en réalité président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du yëkkati ay kàddu mukk jëmale ko ci conflit bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye nee nag li ni mel teewul muy jëf yi firndeel que ne moo ngi daal di amal loo xam ne dëppoowul ak lu mu waroon a amal jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko mais jëfam yooyee lu koy njëkk a firndeel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko yàgg na fee yëkkati ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal soxlawul dialogue waaye leen rek la soxla te moom mooy ñu daal di redresser situation économique bu catastrophique bi nga xam ne moom la ñu waa régime président Macky Sall daal di bàyyee waaye ne li ni mel teewul Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal akub dialogue national daal di oo képp ku nekkoon ci réew mi ngir ñu daal di waxtaan jéem a juboo ci réewu Sénégal nee tamit premier ministre bi Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi sax da daan fësal ay kàddu di daan xamal sénégalais yi que ne ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon daal di xeex ba daal di am nguur ñooñee ci yoon ñooñu nga war a àndal daal di gouverner réew mi ndax yéen a bokk principe bokk ay même vision. waaye ne li ni mel teewul tey jii nii son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko gën a jege ñu ko gën a uuf moom mooy ñi nga xam ne ñooñu ak waa parti bi di Pastef duñ doon laale ginnaaw ba waa parti bi di Pastef nekkee woon ci opposition bi waaye tamit ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na daal di démissionné ci biir parti bi di Pastef te benn texte tënk ko ngir mu daal di amal li ni mel nee nag jëf ju gën a flagrant bu daal di waral cool yi moom mooy que ne Ousmane Sonko dafa taxawaat publiquement daal di wax que ne ki nga xam ne moom moo war a nekk coordinatrice jëmale ko seen coalition bu ñu daal di samp te muy Diomaye président warta nekk kenn ku dut Aïda Mbodj ne kookee ginnaaw ba waxee li ni mel publiquement ba noppi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di jaar ci suuf jëlaat kii di Mimi Touré daal di koy tabbaat ngir mu jiite coalition bi ñu dippee Diomaye président nee nag li ni mel day firndeel que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëfinu président Macky Sall lay daal di amal ne du àddu ba kenn daal di koy dégg waaye ne lépp lu muy def da koy daal di def ci suuf te du ci boole wax. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.